li ma gis ci moom. waaw defaluma dara nag. waaw. mais dañoo toll jamono joo xam ne ñun gone ndaw yi nga xam ne ñun ñoo jug pour am dara dañoo sonn fi ne nii. dëgg la bu ñu seetaanee li ñu waroon a am dañ koy ñàkk ñun. suñu heure am ci lan toll de. mais dañoo toll ci ñàkk fi ne nii ñun ndaw ñi. gis nga mag ñi topp état bi fi nekk nii ñëpp mag ñi leen topp fi ne nii ñoom liñ xamoon dafa jeex. ñun ay gone lan. dañoo bëgg dara bëggal suñu njaboot dara. bëggal suñuy famille dara. ñun dañoo war a am fi ne nii. waaw Seydina Ousmane nag leen moo tax ñu topp ko ñun. jërëjëf gis ci moom ab yar ak teey. jërëjëf jox ku mu war a jox cër jox na la cër. jërëjëf waaw. du wax ba jéggi doomu aadama du wax ba nga xam ni maanaam. doomu aadama bu yaru boo xoolee kanamam rek xam ko. dëgg la mag mu xamadi nag boo nee jàkk kanamam xam ko. dëgg la foofu laa yem. jërëjëf yàlla baax na sëñ bi kon yaa ko dégg noonu. waaw wax ji leer na. bisimilah. asalaamaaleykum sëñ bi na nga def. waaleykum salaam wa rahmatulah ñoo ngi si jàmm ba mbokki Mboro. mbokku Mboro. Mboro waay. sama waa ji Mboro la jógee ñëw bu fii. waxal ak moom. aywa dama. waaw Mboro laa jógee. donc meeting bi moo ñu taxoon a jóg. waaw depuis démb ñoo ngi fi démb lañ déparé Mboro ñëw fi pour meeting bi. léegi nag bi ñu ñëwee après dañ doon annoncé ne meeting bi day am wala du am. après bu ñëwee ba tey ñu ne ñu meeting bi day am quoi. parce que démb gars yi dañoo wàccoon fii pour wàcce fi ay takk der wàcce base tas fi sànni fi ay lacrymogène mais loolu nag du yoon quoi parce que Ousmane Sonko dafa am ay droit comme ni ñëpp amee droit Sénégal ñun ay sénégalais lañ nekkuñu ay burkinabé wala yeneen pays ñun fii lañ juddoo yaroo fi am ay droit fii droit yi ñuy xeex nag parce que ñun dañu am benn yaakaar boo xamante ne am nañ yaakaar pour mu changer Sénégal changement boobu nag ñun si Ousmane Sonko mu sell mi ci lañ ko yaakaaree pour ñu changer ñu Sénégal mais léegi nag donc jaay doole bi ñu koy jaay loolu la ñuy xeex ñun patriotes yi boo xoolee ñun Ousmane Sonko ay ndaweek ñoo ko ànd ay patriotes yi ay engagement ñu jël déterminement ñoo xamante ne ñu taxaw nañ pour xeex bi parce que Macky Sall jaay doole bi mu nekkee fii nii moom lañ bëgg mu jeex jaay doole nag boo koy jaay nit ñoo xamante ne population bi doyal nañ ci yow kon war ngaa mën a dellu gennaaw boo delloo gennaaw di nga xam ne instant yi sénégalais pare sénégalais jeexal na fii moom dootu fii falu moom instant yi moom na jàpp ne moom jeexal na fi donc loolu laa amoon li mu siy sànni mais donc maa ngi lancé appel boo xamante ne aussi tous les patriotes yoo xamante ne dañoo war a taxaw xeex Sénégal boo xoolee amul indépendance mooy ñun ñoo xamante ne ñëpp am droit Sénégal dañoo war a ne wan ne ñun ñëpp yem Sénégal fii kenn ëppale wu fi kenn dara Sénégal fii lañ juddoo yaroo fi jàngee fii defee fii lépp kon donc war nañoo mën a justice aussi dafa war a tëddee njaaxaanaay nekkul fi maa dema nekkul maa samba donc war naa mën a xool si lu ñuy def parce que Ousmane Sonko bi ñuy topp nii man moo ma gën a metti quoi topp benn niteek doo ko may jàmm doo ko may salaam ñoom fuñ ko teg man damaa xam fan lañ teg loolu noonu fu mu tourné ñu ne ko doo si daal gazé ko ay lacrymogène dañoo sonn si gazé bi ak lacrymogène parce que Ousmane Sonko fu mu dem ñu tas ko fu mu doxantoo ñu ne ko doo fi demee moom daf mel ne kon Ousmane Sonko lan lañ ko toppee nii ba duñ ko may jàmm dañ ko war a may jàmm ñu may ko liberté am comme ni mu amee liberté ñëpp ni ñu am droit Sénégal Ousmane Sonko noonu la amee droit Sénégal war a doxi soxlaam am liberté totale di doxi ay soxlaam comme ñoom ñëpp parce que ñoo ngi nii di dox ay seeni meeting ñu ne Ousmane Sonko du dem fenn fan lañ ko teg ñun fan lañ ko teg xeex bi nag ñoo ko war a xeex ba Cisco bu luñ am jël suñ bakkan lañ ciy teg comme Ousmane Sonko li muy wax gatsa boobu na ci lañ jëm ak moom parce que dañoo war a testament bi muy wax na ñun def nañ ko suñuy waajur yi ñaanal nañu ci lañ jëm ak moom Macky Sall xamul négociation moom xamu ko léegi xeex la xam ñun Ousmane Sonko boo xoolee jàmm la woote jàmm boobu na ñun ci lañ doon jëm ak moom mais xam naa ne xamul jàmm nag nit su koy woote da nga war a fekk si moom jàmm joo yow yaa ko war a wut quoi nga ngeen ànd bokk jàmm Ousmane Sonko mais sëñ bi mu mel ne dañoo dem boulevard ba gis fa police yu bare te mel ne boulevard ba fa ngeen war a amal seen meeting bi ndax da ngeen continuer di amal meeting bi wala nu ngeen def donc ñun foofu dañuy continuer fi buñ jógee fii nii buñ jullee ba pare incha allah war nañoo mën a dem foofu noonu meeting bi moom day am bu soobee yàlla meeting moom kenn mënu ñu koo teree bañ a am parce que sous-préfet mi nekk nii dem nañ ci moom mu ne du ko autorisé damaa xamul moom fan la ko teg ba ñu nangul ñeneen ñu duñ ñu nangul suñu meeting yi
ñoom nit ñaa ngi doxantu si dëkk bi di lambar lamir fu ne ñu dugg fa Macky Sall la ngi nee Thiès moo ngi tey Tivaouane moom droit bi mu am pour dem ay soxlaam ñun noonu lañu amee droit pour doxi suñuy soxla. Ousmane Sonko bi mu yëgee ne kii bi lañ ko arrêté nu mu leen wax yéen lan leen wax diggante démb ak tey. comme. li mu ñu wax diggante démb ak tey. Ousmane Sonko ba mu yëgee ne dañoo annulé kii bi meeting bi. lu mu ñu wax diggante démb ak tey. Ousmane Sonko li ñu wax patriote yi depuis démb ba léegi dafa wax ne instant meeting bi day am xaar leen moom Mbàkke meeting ba incha allah bu soobee yàlla tey moom day am moom loolu la ñu depuis démb ba léegi moom loolu tax nag patriote yi fépp la ñuy jógee Sénégal instant yi boo xoolee ay Dakar ak ay Diourbel ak ay Thiès ak i Mbour ak fépp la patriote yi jógee dagg seen i paas Ousmane Sonko joxul kenn dërëm nit ñi ñooy volonté wu paas ñëw fii ba Mbàkke Ousmane Sonko fépp fu mu woote sénégalais yi dañ ko fa fekk parce que projet bu baax la moo ñu ko won ñu fekk parce que kenn gën koo jub Sénégal boo xoolee Sénégal moo fi gën a jub man loolu laa sama conviction sama bopp man moom laay wax Ousmane Sonko moo fi nit koo xamante ne dañ koo dàq importé domaine kenn mënu ko lu won ne ne fii la lu alal fii la dugal lii ma lépp loo xamante xool nañ fu ne mënuñu ko taqal fenn léegi nañ ubbi ay projet ay Adji Sarr ak ay yooyu sax écarté nañ ko léegi ubbi nañ ay Mame Mbaye Ndiaye affaire yooyu na 94 milliards yooyu yëpp Mame Mbaye Ndiaye moom ñoom Macky Sall ñoom ñoo koy def pour yàq kiyam wala ñu teg ko topp ko 3 mois de sursis pour jéem ko écarté pour mu bañ a bokk élection présidentielle loolu rek moo ko xañ jàmm Macky Sall képp ku ne mën naa bokk élection c'est Ousmane Sonko léegi nag loolu ñun duñ ko nangu. yéen xalaat ngeen Macky Sall ñu ne du bokk ci élection yi. Macky Sall xalaat ngeen ne du bokk ci élection yi. Macky Sall dafa jeexal Macky Sall bokkul élection yi ñaari mandat la am droit def Sénégal jeexal na Macky Sall amul droit bokk si élection 2024 yi bu ko bokkee moom dafa forcé pour bokk si élection yi ñu Macky Sall moom 2 mandats la am ak ñun jeexal na sénégalais doyal nañ ci moom dañoo sonn dañoo maar ñun actuellement nii sonn bi sénégalais yi sonn loo tax actuellement nii ñu bëgg mu écarté wu fii mu bàyyi suñu Sénégal mu dem ci jàmm mais bu demee 2024 élection dina am leneen lu gën a métti lool dina gën a am lu gën a pire day salteel boobu bopp kii demam parce que Ousmane Sonko dina ko yënu ba ci kaw door koy suuf bañ bëre bëgg bëre ñu muy écarté ñëpp ñoo xamante ay Khalifa Ababacar Sall ay ñoom Khalifa Ababacar Sall ak kii ak Karim Wade pour écarter opposition bi nag mën na écarter ñëpp sauf Ousmane Sonko mooy suñu yaakaar tey mooy suñu yaakaar ëllëg moom moo fi sës moo fi nekk tey moo fi nekk suba 2024 nag nañ ko yóbbu palais fal ko bu soobee yàlla incha allah yàlla nañ dañuy ñaan yàlla kay patriote yi ñu continuer xeex bi jusqu'au bout 2024 ñu jëlee fi Macky Sall mi xam ne dafa yàq suñu Sénégal ñun amuñu benn liberté Sénégal actuellement nii dox yow booy dox amoo yaa ngi xool ne est-ce que duñ la fekk sa kër jàpp la wala ñu parce que dañuy jàpp nit ñi teguñu ko fenn jàpp bi ak tëj bi loolu du yoon du dëgg jàpp nit ñi Sénégal kenn bindoowul ay jàpp nit ñi di tëj Sénégal dañoo am droit war a kaas war a maas war a wax seen i soxla pays am droit yëpp am liberté seen pays loolu la ñuy doxee dañu am liberté am droit kaas say droit war a wax say soxla Sénégal actuellement li fi manqué dafa bëri hôpitaux yi mun ñoo faju ñun amuñu dañoo chômer amuñ jàng nañ ba kii diplôme yi ñu yor buñ la ko waxee da ngay wax déedéet loolu yëpp Macky Sall moo ñu ko teg chômage bi ba pare ñun lépp lu nekk yeneen pays ñun ñoo leen ëpp ay ressources demal Qatar tuuti pétrole lañ yor. ay xeex bëgguñu fi xuloo bëgguñu fi sax dara yàqu loolu moo ñu tax a jot ñu dox ci jàmm la paix faire solution faire international. Mbaa Ndiaye maa ngi dox. waaw Ndiaye moom macha allah. waaw ñu ngi dox normal. kon nag sëñ bi yéen a ko def. waaw jaay leen jëf waay sama gars yi kontaan nañ ci faire international la ñu noonu faire solution.
Sonko bañkat bi Sonko jàmbaari Sénégal Ndongo Omar Mbaye géwélu Xaadimu Rasuul derrière Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Leral TV ñu ngi fi nga xam ne mooy ci permanence bu Pastef fii ci Touba ci meeting bi nga xam ne ñoo ko organisé ni ki tey jii ñu ngi taxaw kii di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Mam Makhtar mu ngi fii nag tey moom it mu ñëwoon ci bis bi ñu nuyu ko rek bàyyi ko mu nuyu mbokki internet sëñ bi salaamaaleykum. auzu billahi mina seytaani rajim wala hawla wala quwwata illa billahi al-yasim mbokki jullit mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général yàlla saa borom yàggal ko fi lool université bii nga xam ne ubbi nañu ko bu yàgg yàlla saa borom dëgëral ko ba mu wootaat beneen liggéey mu sottiwaat ni cay loxom te mu tawee ko te ñaan rek moom ci barke Serigne Touba may ñaan Serigne Cheikh Mbacké mi nga xamante ni moo toog jotaay Serigne Mamor Diarra borom Sam mu yàgg fi loolu tànd ak wér bu ko defee mbokk mi tamit ci présentation bi man la Serigne Cheikh Mbacké borom léppay baax doom ci Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Makhtar Mbacké Galle moom Serigne Mor Diarra borom Sam Serigne Mor Diarra nag defe naa ne des ko présenté ndax mooy magi borom Touba jërëjëf. jërëjëf sëñ bi ñu gis la nga ñëw fi nga xam ne mooy ci permanence bi en tant que kilifa diina gu ñëw ci programme mel nii sa tànk ci bis bi ndax mën nañ koo xam. alhamdulilahi rabbil alamin comme ni nga ko waxee mbokk mi rek tey nag dama ñëw uniquement ngir lee ndax man nekkuma fi moo tax sax mbokk yi ràññee la wuñ ma lool ndax dama féete ci tool yi ndax dama nekk ci ndigal sëñ bi waaye nag dama amoon sama benn rakk boo xam ne da doon jël soxna ma ñëw ci waaye nag lii moom tax a jug moom ndax dama gis ne lii xeex bii nii sëriñ si dañ ci xaw a nu ma ko mën a waxee kat dañ ci xaw a taxawlu bëgg nañ mais mel ne nanguñu fës comme lii man nag mbirum fës du sama mbir waaye comme gone yi ñoo ko engagé te man ma en tant que man may gone dëkk ci réew mi bëgg lu réew mi rek su ma gisee lu mel nii am fii nii am sama dëkk am na fu ne nag am na Dakar am na fu ne waaye man foofu jotuwuma parce que foofu sama yite waaye bi mu ñëwee fii fekk sama nga xam ne Mbàkke Bawol laa dëkk ndax ku ne Mamor Diarra xam ne Mbàkke Xewal la dëkk fa la léppam nekk en tant que man ma ñëw fii nii rek surtout nga sama xarit sama doomu ndey sama lépp muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké avant lii di ñëw naa fa ba ñu waxtaanee ko ba tënk lépp moo tax ma ñëw xëy na tey daa xat moo tax gisuma ko waaye ci kanam tu daañu gis incha allah. ñi nga ñëw en tant que kilifa diina ñëw ci mbooloo mu toll nii ñëw ci événement bu toll nii tey booy joxe message ci réew mi ak ci tolluwaay taxawaayu mbooloo mi ban message lay doon kilifa. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf waaw bi ma ñëwee nag gis mbooloo mi moom sama xol dafa sedd ndax jàppoon naa ne sax empêchement bi amoon démb dana leen xaw a laal waaye ni ma ko gisee ni ko président Ousmane Sonko waxee mel na ne noonu rek lañ ko fas yéene defee incha allah gat sa ñu xeex ba am ndam baa ñu xeex ba faatu incha allah kon kontaan laay def di wax ne nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi ngànk réew mi ma jiite ci président son excellence Macky Sall mi nga xam ne mooy kilifa réew mi ma di ko ñaan lii nga xamante ne nii moo ngi koy jub mu doon loo xamante ne nii génn kàddam mën na koo wàccee na génn mu wax ndax réew mi dal ndax nag biñ ko fiy teg dañoo amoon ci moom kóolute amoon ci moom yaakaar doy loo ko teg ko fi bu ñu demee ba ne doy na waaw. tey jii nii ñuy wax mbirum politique bi ndax coow li bëri li ñi naan nañ empêché na jàmm am ñu gis introduction bi amoon démb ba tey jii moo waral sax mbir mi xaw a tàggatee mbër bi waaye heure bi waroon na fekk ñëpp dajee foofu ci golowaar ba tey boo yëkkati sa message di ko wax kilifa yi ci réew mi waaye di wax ak njiit réew mi jàmm pour mu am nan la war a amee en tant que kilifa koo xam ne xam nga jàmm ku ko bëgg a am fooy jaar ba am. alhamdulilahi rabbil alamin wala yahab salamatan wa hafiya wakal hayatan safiya borom Tuubaa bayit boobu da koo ñaan ci jàmm rek da ko jëmee kon réew mi moom jàmm rek moo fi am ndax man maa ngi dégg ñaan ñàkk jàmm wala waaye man gisuma fi ñàkk jàmm ndax lii jàmm la ndax koo fi gis moo ngi kaf noo ngi ree koo gis ay bëñam nga gis kon réew mi jàmm am na fi léegi nag pour li nga xam ne ñoo ngi koy dégmal mu doon li nga xam ne moo jëm suñu kanam pour jàmm am kaddu googu moo ngi ci kenn muy président son excellence Macky Sall na génn mu wax ak jeunesse sénégalais bi bu fekkee li mu wax ci moom dëgg la réew mi moo ko ñor mu génn calme yëf yi ndax fi mu ne menn moom rek bu génnoon wax balaa ngoon yëf yi dana calmé wu waaye jàmm moom am na te jàmm nag damay wax ne borom Tuubaa nee noonu garab gudul jàmm soo ko jiwee même bu màggee toog te kër ga daan la sax te jàmm nag daana wax ne boo ko yéenee nit ñi yéene ko ñëpp du tax ñëpp am ko mais yow boo leen ko yéene yow di nga ko am te président Ousmane Sonko yéene gim yéene waa réew mi jàmm moo tax moom fu mu toll jàmm lay am ndaw ñi tamit jàmm rek lay am incha allah lii nag na dalal leen seen xel te xam ne jàmm moo ciy njëkk aussi jàmm moo ciy mujj incha allah. jërëjëf kilifa. merci beaucoup.
jërëjëf mbokki internet yi comme ngeen ko gisee noonu rek moom sëñ bi Mbacke doon dellusiwaat ci bis bi waaye dellusiwaat ci teewaayam fii ak kóllëreem ak kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacke waaye ak àndanoom ak kii di président Ousmane Sonko ñu wéy rek dugg xool ñi nga xam ne ñooy patriotes yi ñu nekk fii ñoom itam ñu daal di biral seen xalaat ci bis bi ñu wéy tuuti ci kanam ak sama caméraman ñu xool ñeneen i patriote fii ci permanence bu Pastef ci diwaan bu Touba.